ginnaaw bi nga xamee ne agsi nañ fii ci tooli Gerle yi àndoon ak Serigne Fallou Mbacke Mouhamed ngir wuyu si taawub Serigne Mbacke Mouhamed boobu di Serigne Moustapha Mouhamed ginnaaw bi nga xamee ne agsi nañ fii ci Gerle ci tooli Serigne Moustapha Mouhamed àndoon ak Serigne Fallou Mbacke ngir wuyu si ci liggéeyam boobu nga xam ne woote na ko fii ci toolu Gerle di ñaareelu woote ci atum 2024 ñu ñëw fekk fii dongo yi nga xam ne mooy jamaatul muridina saadiqin ñu gën leen a xam ci dongo yi ñëw ci tool yi di waajal li nga xam ne mooy liggéey bi ci samedi ji mu mel ne ñu ngi ne ngeen gis ñooy ñi nga xam ne ñooy wàllum xewal yi wàllum togg yi incha allah ci kanam tuuti nañ gën a wéyal dem ca tool ya ànd ak Taif Mbacke TV bu leen fàtte abonné ngir ngeen mën a jot li nga xam ne mooy yeneen information ci liggéey bi bu ko defee ngeen topp ñu ci tool yi incha allah ak seen leader télévision Taif Mbacke TV ngir ngeen mën am yeneen xibaar.